en direct sur la Grand Théâtre point TV. waaw salaamaaleykum waa Grand Théâtre TV maa ngi leen di siyaar bu baax a baax bi. Bamba Faye ñu gis ko si lamb ren mel na ne xel mën naa dal. waaw xam nga lamb moom nekkoon nañ si daaw posoon nañ ngir ay yëf je crois que am nañu émission boo xam ne dinañ ko def ak yéen dinañ faram-fàccee lépp reprendre nañ jënd nañ suñu licence fas yéene tëgg incha allah le 28 décembre bii ñu ñëw waaw. si diggante kan ak kan. diggante góor gi étudiant la ñu bëgg a def ak Boy Balde incha allah le 28 fii si stade bi waaw. kon mel na ne Bamba Faye la ma doon kaas daaw mbir mi saafara na ba moo tax mu ñëw ci lamb ji. waaw non xam nga li ñu doon kaas daaw wax dëgg yàlla ba léegi ñu ngi ci parce que xam nga boo nekk ak say morom moom ñuy wax te du ñu def li ñuy wax donc tu es obligé nga xool voie boo xam ne tey sénégalais duñu la jéppi parce que alalu àdduna jaru yenn yi nit war nga à chaque fois looy def rek nga respecté say engagement te gis nañu wax dëgg yàlla association bi fi nekkoon comme ni ma leen ko waxee ñu si bëri ay naafeq lañ li ñuy wax duñ ko gëmuñu ko dañuy wax fii jëmale fële bu ma xoolee ba xool nag gis na dama ci am daanaka déception parce que ñi ma jàppoon ne ñooy waxatu dëgg ñoo gën a nekk naafeq ma quitté nekk sama yëfu bopp. Bamba Faye ku nga xam ko ci événement 2020 bii nii lan lañ mën a xaar ci Bamba Faye. waaw 2020 bi incha allah comme ni rek ñu ngi si programme lamb ji aussi di prépare comme li ñuy faral def chaque année rek xool benn musicien yóbbu ko Sorano au Grand Théâtre. ñu gis ni nga Bamba Faye dafa ne moom dafay liggéey ak jeune talent yi daaw gis nañ ak nga liggéey ak Sidi Diop est-ce que ren mën nañ xaar nga liggéey ak El Hadj Keita wala Tarba Mbaye wala keneen si ñoom. waaw sans débat rek ñooñu nga wax ñëpp ku si mel ne Tarba je crois que am na ñuy wax ak ñoom sama staff man wax nañ benn yoon téléphone ku si mel ne El Hadj Keita aussi sama frère Djidjak Diouf ménager de Viviane nga xam ne lu ci wàllu boobu lu ci bëri moom laa si yow mu ngi wax ak ñoom donc man aw ma ci problème ci xale yi kuñ si wax rek damay liggéey ak yow muy xale yi muy mag ñi parce que je crois que mag ñi tey ku mel ne Pape Diouf tëgal na ma bu du woon 4 avril am bi aussi defe naa dinañ am lu ñu def sama ak moom avant 4 avril mais mun nañ aussi après 4 avril ñu am lu ma def ak Pape Diouf waaw yëf yi moom noonu la rek waaw aw ma choix ci benn musicien ñi ma am choix mooy nañ nekk ay sénégalais point jeex na parce que je crois que tëgg naa fi Wally 2 fois jël naa fi Salam jël naa fi ñeneen ak ñeneen yóbbu leen Grand Théâtre donc liggéey rek laa képp koo xam ne déggoo nañ ci liggéey rek ba juba rek incha allah rabi dañ koy def. lamb noo ko gisee suñu nee lamb doxatul suñu nee lamb mi ngi yàqu en tant que promoteur tey loolu lu mu lay def. waaw lamb mu ngi yàqu parce que te lamb ñi koy yàq mooy promoteur rek xam nga dañu bëgg naan violence mais violence mënut a ñàkk si sport boo mun de fii ba Europe fii ba calcio championnat yi gën a métti day am violence. mais soo nee promoteur yi moo koy yàq dafa may jaaxal tey promoteur yi ñoo tëgg lamb nan lañ koy yàq. non promoteur ni ñu koy yàqee mooy que ne xam nga tey promoteur jël dem wax ak benn structure wax ak moom ne ko dama bëgg nga sponsorisé nga wax ak waa ji dem nax ko ne ko signé naa tel télé signé naa tel site internet naa la defal nii boo ñëwee di nga branding di nga def lii alors que respectoo sa kàddu mais loolu sponsor bu jël xaalisam dugal ko tey da ngay gis ci làmb ji milieu promoteur yu bëri sponsor yu bëri dañuy xëccoo pour branding si diggante bi mais bu dee da nga ko wax ba encaissé xaalisam jël ay baasam bu ko teg fële mais day indi problème donc promoteur ñooy jël engagement xam li ñu ko wax maanaam nañu jub te xam ne alal yàlla bind na ku nekk laata ngay juddu li nga am sa àdduna mais bu ñu bëggee di nax nit ci jàpp ne nax nit moo lay avancé loo wala lan mais ñoo daw la sponsor yi nañu wax li fi nekk promoteur ñoo lu jël seen engagement seen parole duñ ko respecté dañu nax nit ñi di triande guddi ak bëccëg moo waral lii nañu xoolaat point boobu di jël mbër yi di leen di nax day gis mbër moo xam ne day fay promoteur mais war a bëriwul loolu am na si lamb ji. ah mais daf fi am ñëpp gis ko mbër lamb boo demee ba munoo da ngay xam ne munoo mais quant à mbër di jël di fay promoteur pour bëri te du respecté engagement am loolu day lu ñaaw. xam Bamba Faye xam digganteem ak Modou Mbaye Bécaye ren drapeau Modou Mbaye mën nañ ko xaaram déet. pare leen ko si mois de juillet rek incha allah defoon nañ ko dañ koy làbbale rek. ginnaaw ren combat bu mag nga ci bëgg a taxawal. Modou sama rak la sama lépp la sama mbokk taal bi la pare leen ko incha allah si mois de juillet bi jaajëf.